Amadou Ba dépasse Sonko en terme de retraite sur Google bu ñu sukkandikoo ci 221 Amadou Ba ilimaani jëwriñu réewum Sénégal te jamono ji kon ñu tabb ko mu nar a doon mbirum coalition Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi ñu dëgmal 2024 fi mu ne nii moom ci wàllum retraite yi ci Google nee ñu moo ci raw bu baax a baax l'ex leader du parti Pastef bii di Ousmane Sonko gàtt daal 55% am na ko ci ñi nga xam ne kon ñi ngi daal retraité kon ci Google mooy ki nga xam ne daal jamono ji au turam ci moteur de recherche yu Google yi fii ci Sénégal moom moo ëpp ku ñuy daal retraité ci moom ñuy wax ne daal bu fekkoon ne élection présidentielle yi kon ci Google lay amee kon ne ñu Amadou Ba candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar mooy roppi bu baax a baax Ousmane Sonko mi nga xam ne sax jamono jii daanaka ab candidat moom dafa daal di impossible mooy mënatut a nekk ba tey bu ñu sukkandikoo ci acte 221 ci article bi kon ñi nga xam ne jamono ji nga xam ne kon moom l'ex leader parti Pastef doonoon na koo xam ne kat ci Google fii ci homme politique réewum Sénégal moom moo ëpp ku ñuy recherché di ko bind waaye daal depuis gaaw ba ñu jëlee nag Amadou Ba mi def ko candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ba léegi kon nee ñu tendance kon dafa daal di nag renversé wu dafa daal di nag changé jamono ji fi mu ne nii kon ki nekk premier ministre bu réewum Sénégal jamono ji daal moom bu dee ci Google moom nit ñi ngi koy daal di nag maanaam ci moteur de recherche yi Google yi kon fi mu ne nii mooy ëpp ku ñuy dund aw turam di recherche ci moom ba tey ak 221 di xam ne nag daal njariñal loolu yi nga xam ne kon mooy recherche ci Google daal nee ñu façon jumtuwaay woowu yi nee ñu nag bu am solo ci wàllum nag indice ngir xam élection yu war a am ci am réew kan moo nar a gagné ñu ne lu ñuy jëfandikoo la moo xam ci réewum États-Unis ak ci réewum France ñu wax daal ñoom daanaka chaque jour ñooy faral di wax nag kenn nar a gagné ay élection foofu di koy jaaree foofee ñoom dañ koy faral di def ne ñu nag lu ni mel defoon nañ ko ci élection présidentielle 2019 moom moteur Google boobu ci indice boobu yi daal nee ñu waxoon nañ ne daal bu ñu demee ci élection yi présidentielles yi Macky Sall moo nar a gagné avec 58% te daanaka noonu la demee ñu xam ne kon daal jamono ji moom Amadou Ba kan dépassé na largement l'ex leader parti Pastef bi Ousmane Sonko ci wàllum moteur de recherche yi ci Google depuis ba ñu ko tabbee gaaw ak léegi article bu ñu sukkandiku ci 220 tànn gi ñu tànn Amadou Ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma moom day nee na d'accord na te mi ngi woote nag ak bennoo mu nekk kon beneen soutien boo xam ne kon ñëw na ñeel tànneefu Amadou Ba comme candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma moom nag daal di ñëw nag daal di rasew nag ci ginnaaw càkkutéefu président Macky Sall moom mii nga xam ne kon ministre conseiller la di woote nag ñi nga xam ne daal ñooy ay camarades de partem ñu daal di nag dajaloo nekk benn nekk ci ginnaaw ki nekk premier ministre bu réewum Sénégal jamono jii ngir nag daal fexe ba li ñu bëgg ñu daal di koy am moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma di responsable Benno Bokk Yaakaar fii ci Touba di wane kon jàppaleem xabaar bu ñu sukkandikoo ci Sénégal ab communiqué la génn da ko ci xamle ca communiqué ba rek loolu lañ ci mën a jàppee moom daal carte balance kon la wane ñeel coalition Benno Bokk Yaakaar ci désignation bu ñuy désigné kon ki nga xam ne moo di premier ministre Amadou Ba te président Macky Sall jël lu ni mel mu ne kon d'accord nañ ci bu baax a baax te maa ngi woote nag ak Benno ñu àndandoo nekk benn ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñun ñu àndandoo nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ñu daal jàppale ko ngir nag mën a am ndam te itam bu ñu ànd nekk benn kon mën nañoo am ndam ngir nag wéyal liggéey bu am solo bi nga xam ne kon président Macky Sall tàmbali na ko fii mu wax ne daal jamono ji nga xam ne kon jamono ju décisif la ci fan yi ñu dëgmal ñeel réewum Sénégal moom responsable politique bu Touba bi di Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma kon moom kon di woo ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci Touba ak itam ñi nekk ci coalition bi ñu àndandoo nekk benn daal di wax itam daal ñu ngi félicité kon bu baax a baax premier ministre ci confiance bi nga xam ne président Macky Sall daf ko daal di nag dëggalaat ci moom te mooy nag daal di koy tànn ñu koy wan nag seenu njàppale wan fas ko yéene ànd ak moom ngir daal fexe ba kon mu am ndam ci 25 février ngoonu 25 février 2024 communiqué bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma ministre conseiller auprès du président de la République moo ko daal di xamle ñu sukkandikoo ko ci seen juñ le sous-préfet interdit la finale du tournoi dénommé coupe du président Sonko benn finale ci wàllum football ci ab tournoi bu ñu tuddee woon coupe du président Ousmane Sonko ñu namoon ko amal fukki fan ak ñeent ci weeru novembre bu ñu dëgmal ca commune bu Mbaam nekk ca département bu Foundiougne du mujjee am ndax kat sous-préfet ba nekk ca dëkk boobee kon génn na ab arrêt daal di koy tere moom daal nee na kon loolu du mujjee am ab document kon la daal di génne daal di nag wax lan moo waral mu tere ko bu sukkandikoo daal ci li ko luwaa may daal dinañ xamle kon ne kon daal tournoi de football bi nga xam ne dañ ko doon organiser te 70 ba nekk ci commune bu Mbaam tuddee woon ko Ousmane Sonko pere ne ko ku ñuy wax docteur El Mansour Diop tere na ko ne daf koo tere pour menace de trouble à l'ordre public loolu bind ci document bi nee na nag arrêt bii nag mu daal di génne ngir tere lu ni mel képp koo xam ne nag wàcce woog moom la nga xam ne daañu la jàpp te nag daan la yóbbu ci yoon ngir nag nga dëppoo ak loi lu ni mel nag muy tur Ousmane Sonko fan yi fës na lool ci ay tournoi de football yi ñuy amal ci championnat populaire yi muy nawetaan yi daal daanaka fan yi out match am ba jeex te amut tur Ousmane Sonko bu ñu fay way moom jafe na
ba sax nag ñi jiite lu ni mel génnoon nañu communiqué doon xupp ñu koy def ne bu ñu moytuwul ci ASC yi kon dañu leen sanctionné ba àgg sax tig leen xaalis wala sax ñu aj seen ay club wala boog seen ay ASC wala daa mel ne loolu terewul ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci nawetaan yi daal tur Ousmane Sonko fenn nii moom foo tourné ci ay tournoi yi muy nawetaan yi turam dañ koy daal di way lu bëree bëri kon tournoi ba ñu ko tuddoon moom Ousmane Sonko fële ca Mbaam préfet ba aaya na ko nee na trouble à l'ordre public la cay bañ. Notre coalition est largement majoritaire dans ce pays. Macky Sall tànn gi ñu tànn Amadou Ba comme candidat bu mouvance présidentielle bi di candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi ñu dëgmal 2024 mi ngi continuer kon di animer débat yi ci kaw sukaay xabaar yi waaye daal bu ñu sukkandikoo ci président Macky Sall moom xelam dal na moom daal jàpp na ni coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo nar a remporter maanaam ñoo nar a gagné élection présidentielle yi février bii ñu dëgmal bu fekkente ne daal àndandoo nañu nekk benn. loolu mi ngi ko xam ne kon ci gaaw gi ñu génn jamono ji nga xam ne kon ci la président Moustapha Niasse kon doon déclaré ki nga xam ne moom la coalition Benno Bokk Yaakaar soit jaare ko ci ab réunion bu demoon fële ci palais de la République xabaar bu ñu sukkandikoo ci Sénégal président Macky Sall daal nee na sunu victoire mi ngi sunu ay loxo nañu xam ne sunu coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ñooy majorité bu baax a baax ci réewum Sénégal benn défi dong la ñu am te mooy ñu nekk benn li ma wóor daal mooy bi ngeen nekkee benn lu leer nañ ñi laa leen di wax di ngeen gagné mi ngi des rek kon leader yi àndandoo nekk benn su ko defee nag kon ñu mën a jël ndam li waaye réew moom coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo fi majoritaire te élection yi bu fekkente nekk ngeen benn yéen a koy gagné. lu ñuy wàllum politique de la jeunesse bu président Macky Sall di lu nekk ci bopp réew mi fukki at ak ñaar yi président Macky Sall nag daal dinay wax daal ne Afrique ci boppam seen défi bi gën a rëy mooy wàllum moom maanaam mooy jeunesse maanaam xale moom daal nee na am nanu daal dafa am maanaam ñun dañoo am nag jeunesse bu bëree bëri ba tax na kon défi yi nga xam ne kon mooy défi yi gën a mag fii ci Afrique mooy ay xaleem mu jàpp na kon daal nee na dañoo daal di nag ci gàtt daal mooy xale yi dañoo bëri lool ba tax na kon mooy défi bi gën a mag ngir nag fexe daal ba liggéenti seen problème mu jàpp ne kon li ñu am ci wàllum population ci wàllum jeunesse ak capacité yi état yi am ci Afrique dafa daal di nag méngoowul loolu moo tax nag kon ay efforts yu bëree bay def nañ ko ngir régler problème mu jeunesse bi waaye nag mënul doy ndax capacité bi nga xam ne moom la ñu am ak défi bi nga xam ne moo fi nekk ngir jeunesse bi dafa daal di tollawut waaye daal moom nee na biir na ko ni bu coalition Benno Bokk Yaakaar nekkee benn ci élection yi ñoom ñoo ëpp doole kon te ñooy gagné kon nag ci ñaari bakkan yu rot ak ñu bari ñu am ay gaañu yu grave nee ñu am na kon tey jii fële ca Kédougou Est tey jii ci altine ji fukki fan ak benn ci weeru septembre ci après midi bi ay manifestation am na ci commune ba ñuy wax Kosonto ak commune bii di Mama Kono nekk ca Kédougou Est bu sukkandikoo nag daal ci APS ñu sukkandiku ci seen ay sources li ñu xam ne daal mooy population yi dëkk foofee kon ñoo doon naqarlu ay modification yoo xam ne andi nañ ko ci benn arrêté boo xam ne préfet moo ko andi préfet bu département bu Saraya daal moo andi ay coppite ci benn arrêt ñeel wàllum recrutement loolu nag moo naqari ñu dëkk foofee kon ñu doon amal ay manifestation daal di nag génn baare route bi dox ci diggante Sabadola ak Bembu wut ay birik ak itam yeneen mbir yoo xam ne daal jël nañ ko nga teg ko ci yoon ba kenn du mën a dem kenn du mën a ñëw daal di nag bloqué li nga xam ne moo di circulation bi jur nag jàmmaarloo seen diggante ak force de l'ordre yi ne ngi nag loolee kon moo daal di indi ñaari bakkan yu rot ak ñu bari ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu yu metti xabaar bu nu sukkandikoo ci APS Agence Presse Sénégalaise. xabaar yu ñeel bitim réew ñu tàmbalee ko ci réewu Maroc ak jiyee ju dee waar jafa am jur ay bakkan yu bari yu rot bakkan yooyu rot nag ma ngay wéy rek di gën di yokk saa yu ñu xëyee ginnaaw ki suba tey ji ci altine ji bi ñu waxe woon bilan bi ñu mujjee woon a joxe te sukkandikoo woon ko ci ministère de l'intérieur bu réew ma mu toll ci 2497 morts bilan ba yokkaat na jamono ji kon yéeg na ba toll ci 2681 morts jàpp leen ñaari junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn loolu la ministère de l'intérieur bu réewum Maroc mujjee xam ne tey ji ci altine ji ñoom sécurité itam di xam ne daal ne jamono ji toll ci 2501 blessés moo ci am ñaari junneeg juróomi téeméer ak benn am nañu ay gaañu ba tey di loo xam ne kon lu métti la fee ci réewum Maroc fa mbir ma gën a méttee nag mooy ca Marrakech kon ñu wéy di ñàkk seen bakkan kon ma ngay wéy di yokk